Sëriñ Babacar Si moo ko wax Seydi Hadji Malick radiyallahu ma firil la ci benn way haja xal bi Sëriñ Babacar Si Seydi Hadji Malick dafa génn àdduna mu toog mënatu la nelaw ndax léppam Seydi Hadji Malick la woon léppam Seydi Hadji Malick la woon Sëriñ Babacar mu toog mënta nelaw mu ni il faut que ma jóg way sama baay bi muy Seydi Hadji Malick mu ni haja xal bi jambaaje ne sama xol mettit na sama xol souffrir loon na sama xol min xayaalin ci ay imagination yoo xam ne ni xadd sara rañaan na jug guddi naaw dali ci sama baay ba ci biir suuf mënatuma nelaw man Babacar Si wasabaani yi jàpp na ma otage lu ma jàpp otage mën sëñ Babacar Si ba mënatuma bouger mënuma génn néeg bi ma nekk min xayaalin wasabaani jafa min xayaalin ci ay imagination yoo xam ne xat jafaa mu ngi mettital sama xol lu tax ndax gis gi ma gisatul sama baay ba ma miinul woon ku dul moom muy Seydil Hadji Malick Si radiyallahu taala anhu sama baay alhaaji Ousseynou Diène dafay wax ni Serigne Babacar Si ak alhaaji Malick ku nekk yaa feeñal sa morom ñu ni ko lu tax mu ni ku toll ne alhaaji Malick ku la wuutu ñu tudd la ni ñu tuddee sëñ Babacar Si lëf la waaye Serigne Babacar Si ni mu toll yi tamit Seydi Hadji Malick sëñ Babacar Si ni mu toll ku mu wuutu te fàttewuñu la lëf nga muy Seydil Hadji Malick moo tax sëñ Babacar Si daan na wax ni feek déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na lu tax daan na wax ni daaneel yàlla moo gën a yomb daaneel ma man Babacar Si nee na feek déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni daanu na mooy dafa jël ginnaawam wéer ko ci ginnaaw alaaji Malick jël ginnaawam wéer ko ci ginnaaw Cheikh Omar Mouhammadul Ghali Cheikh yonent bi yàlla kon fekk yàlla daanuwul duñu daanu ndax ñi mu wéeru ci yàlla la ñuy wéeru mu ni moom Babacar Si fekk déggu leen ni yàlla daanu na du ngeen dégg ni Babacar Si daanu na kuy wéeru day seeti gannaaw borom waaw day kuy wéeru day seeti gannaaw borom sa turandoo bu baax Serigne Mansour borom daara ji xalif général borom daara xalif général ba borom xam-xam ba borom sañse ba xëy ba burdu dafa jot majara ndeysaan toog di jàng yasir lana kulla amrin rabbi min këram yaa xam na ngay def sa jaam yaa jàpp na jafe ya bi ma yegsee ci waasha yashabu bil jëtti nabi sharaf àndaale kuy géeju baawaan penku ak soowo ya borom daara ji ni ma xam nga sama baay Serigne Babacar lu mu jublu foofu ma ni ko déedéet si mu ni waasha dund na moom Cheikh yashabu di ànd ak bil jëtti nabi maamam ju tedd ji yonent bi sharafan ci tedd nga àndaale kuy géeju baawaan penku ak soowo ya ma dee di fa lay yem borom daara ji ni ma déedéet at yi Cheikh ci dund moom la fi sama bàyyi doon kës waasha dund yashabu yaa fukk la saa 60 la muy 70 haa 8 la muy 78 baa di ñaar muy 80 di juróom-ñett fukki at yi mu dund kuy wéeru day seeti gannaaw borom Serigne Babacar Si radiyallahu taala anhu waaw na yàlla wér rek de Oustaz Mouhammad mu ni daaneel yàlla gën a yomb daaneel ma te baayam alaaji Malick déggu leen mu wax ko déedéet xam nga lu tax sëñ Babacar Si daa am lu alaaji Malick amul moom sëñ Babacar waaw muy lan bàyyi bu mel ni alaaji Malick mu waajal ko na mu ko waajalee jox ko la mu liggéey mu booleeg li mu liggéey ku la sungoom nga tungoom nga sut ko dëgg la
mu ni daaneel yàllaa gën a yomb daaneel ma Oustaz Mouhammad boo ma doon dàq tey pour duma ma ma daw làqatu ci ginnaaw Balla Gaye làq ma ni doo ko fi duma Balla Gaye ak duma ma bu gën a yomb duma Balla Gaye ba pare doog a agsi ci man dafa làqatu ci ginnaaw yàlla mu làq ko looloo tax nag mu meloon noonu baayam ba wala mel ni Seydi Hadji Malick moo leeral yoonu l'islam fii ci Sénégal ba mu leer ci bëti ñi mu leer ba ñu koy leeral ci ginnaawam ku fi leeral diine moo la ko leeralal wala ku fi am xam-xam moo la jàngal wala kala jàngal ka ko jàngal moo doo ko jàngal ndax xam-xam gu bëri mooy Seydi Hadji Malick si xam-xam ba leer na lëmbe na wér na sell na sax na moo do jub na bay jubal ki jum ba jàdd yoonu njub ba kenn mu jub ba jàdd yoonu njub boo kooku di jubal ñeneen ñu juum ba jàdd yoonu njub kenn dootu leen dëngal lool Mouhamad ibnu Salim ni waaw naal imam lana naaci fa qultu lahu hala atafta alayhi al ilma wal amala naayta xayra imamin kaana yurshiduna wa kaana yamnauna al idlala wa zalala ñun ko ki ngay wax kan la mu ni ani l imam al humam al xaaja malik man amsat maasiruhu bayna al wara masalan muy Seydi Xaaji Malik xam-xamam bu leer soxna Roqee Njaay ñu may ko Seydi Xaaji Malik soxna Roqee Njaay toog ca kër ga di muñ loolu ba liggéey fa ku mel ni sëñ Babacar Si soxna Roqee Njaay toog bis ñetti fan kër Seydil Xaaji Malik cin tàkku fa yonent bi dawoon na ko def wa shadda min shagabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashhan mutrafal adami yonent bi da daan toog yamurru shahrun aw shahraani min zamanin wa lam tara al aynu fil aayati min wayal yamuru shahran ak lahu salaasuuna ma firi ñaar yooyu te dem yamuru shahrun awi shahrani yamuru shahrun waaw ak lahu salaasuuna wayal ñaar yooyu ma firi ko te dem mu ga yamuru shahrun awi shahrani min zamanin wa lam tara al aynu fil abyati min hadamin la salaasuuna yawman ma yaduqu siwa Xaaji Malik nee na yamurru shahrun awi shahraani min zamanin walam tara al ayna fi l abyaati min xaadami Seydi Xaaji Malik nee na Seydina Muhammad doon na toog weer wala ñaari weer boo duggee kër Seydina Muhammad doo fa gis cin lu tàkk ndax Seydina Muhammad Seydi Xaaji Malik nee na daan na toog fanweeri fan yoo xamante ni li muy lekk du lu ñuy taal waaye bilaal la muy jënd ci marché ba di ko bokk ci poqutaanam lay lekk lu ñuy bokk ci poqutaan nga bëgg cee lekk weer la ngay lekk du bëri yonent bi dem ci loolu ba xiif gi jàpp ko bu siini wa shadda min shagabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashan mutrafal adami nee na mu yonent bi dafa yoroon der bu nooy a nooy mais li muy nooy xiif gi jàpp na ko moom rasulullahi ba mënatu la taxaw mu jël xeer teg ko ci biir bi takk ko ngir mën koo dëgër laayoo ndax bu ko tekkee day daanu ndax xiif waaye ixtiyaar yi ladd tiraari waraawa dëddu nee na jamono jooju sàkk woon na ko aljibaalu summ ba muy xiif montagne màkka yi ñoo dajaloo def délégation ñëw ci njool màkka ni ko bàyyil ñu soppali ko or nga jaay ñu ndax xiif gi métti na yaa rasulullahi ñu ni fa araha chama man ayyama chama mi njool màkka wan leen ginnaaw ndax boroo moom la dëgmalul leen tawsifuhu bi zuhdi aynu jahalatin fa hal kaana iqbalun li xayri imaami loolu la Seydi Xaaji Malik wax kii mu ni Seydina Muhammad nee na képp ku ni Seydina Muhammad dafa dëdd woon àdduna nee na da ngaa réer loolu la Alaaji Malik wax nee na dëkk ma lu ko ba koy dégdu loolu daloon yonent bi nag soxna Roqee Njaay toog ñetti fan Seydi Xaaji Malik daara ji jàpp ko amul lu mu joxe dépense taalu ñu ci kër ga cin ñetti fan soxna Roqee dem xiif gi jàpp ko ba bu taxawee daanu mu jël Serigne Babacar Si boot ko
takk ba mu dëgër boot googu mu ko boot takk ba mu dëgër ndeke da ko doon ndëgër laayoo pour bañ a daanu ndax amatul doole Seydi Hadji Malick toog xool ko ni mu téye sëñ Babacar Sy mu yërëm ko ni ko Roqaya ma xool xale bi ma barkellu ci soxna Roqaya Njaay tekki sëñ Babacar Sy bi mu ko tekkee rek ànd ak sëñ Babacar Sy rek daal di daanu ci kaw Alaaji Malick ndekete sëñ Babacar Sy moo ko doon dëgër laay sëñ Babacar Sy soxna Roqaya Njaay siggi xool Seydi Hadji Malick xool ko ni ko Roqaya maa ngi la koy waatal ci yàlla ni du dërëm bu ma yor nëbbu la ko mu ni ko wallaahi si xam naa ko mu toog ànd ak moom di muñ loolu moom soxna Roqaya Njaay soxna Roqaya Njaay génn ci mbedd mi gis benn gëléem guy ñëw daal di yëpp dugub soxna Roqaya naan aka neexoon gëléem ji ñëw fii ba ñu am lu ñu lekk gëléem gi ñëw ba romb kër Seydi Hadji Malick wàññeekuwaat ni ko fii mooy kër Mor Malick mu ni ko waaw mu ni ko taalibeem bu ñuy wax Yoroba ca Tellere moo ko jox addiya soxna Roqaya ni alhamdulillah ndax ñu am lu ñu lekk Seydi Hadji Malick wàcceelu dugub bi ni ko Roqaya mu ni ko waaw mu ni ko indil nattukaay mu indi mu daal di natt ni ko joxal sa bàjjan diw nattaat joxal sa tante diw nattaat joxal sa mag diw nattaat joxal sa mbokk diw di ko natt ba mu des ñaari kopp yu ndaw mu ni ko ñu barkeellu ci lii soxna Roqaya ni lii metti na de ci xelam toog sa kër amoo loo lekk ñu indi fi lii mu séddale ko ba mu jeex boobu fekk na Seydi Hadji Malick xam na ki muy jaayanteel muy kan muy jalla jalaaluhu soxna Roqaya Njaay toogati tuuti gis juróom-ñaari gëléem yu romb juróom-ñaari gëléem yi ñëw ba wàcc ci kanamam mu ni ko góor ku ñuy wax Ousmane Ñang moo ko jox addiya benn gëléem la sarax woon yàlla fay ko juróom-ñaari gëléem soxna Roqaya Njaay moom nag moo toog foofu di muñ te ba muy muñ Alaaji Malick téere yu mat sax amu ko moo génnee ñetti dërëm yi ngurdëm dërëm bi mu jox ko ñetti téeméeri dërëm mu jox ko téeméeri dërëm mi ne ko jaayante naa ci ak yow muy sama njot ci safara ak képp ku la gëm dégg nga lim ko wax de kon mu ngi sóoraale Alaaji Malick sóoraalewul boppam ak képp ku la gëm Alaaji Malick téye mu joxaat ko téeméeri dërëm ni ko bii nga jënd ci ay téere Alaaji Malick téye mu jëlaat téeméeri dërëm jox ko ni ko jaayante naa ci ak yow ku ma am ak yow su la gënulit bu mu la yées Alaaji Malick ne ko yàlla na la yàlla may ku jeexal téere yi muy sëñ Babacar Sy jàng ba jeexal téere yi Alaaji Malick testé ko nu ne daal di koy xool jékki-jékki xam ni lu nekk ci moom ci ilmu riwaaya ak diraaya mu ngi ci moom mu ni ko wali zaaka xaala lahu l imaamu mu akkidan udiata sirra qiyadatin mahmulan wa warista minni maa yahudu musajjalan li riwaayatin wa diraayatin Seydi Hadji Malick wali zalika Serigne Cheikh Tidiane Sy al Maktoum ni wali zalika looloo tax xaala wax al imaamu Alaaji Malick loxoo di ñeel sëñ Babacar Sy mu akkidan mu insisté ca la mu koy wax udiata sirra qiyadatin mahmula dani ko udiata mabniyun lil majhul waxu ko maa la joxeef na la ndax Cheikh Oumar ci xadara ba moo njëkk a proposé ne Serigne Babacar Sy mooy donn Alaaji Malick ci Alaaji Malick ba ca yonent bi ñëpp signé ko moo tax Serigne Babacar Sy toog ca Tiwaawan daal di ni diw dog na ci tarixa bi muy ku mag ba pare jug taxaw di séentu ñu ni ko mag ñi ni ko si loo wax gëm nañ ko dog na ci tarixa bi dog na waaye taxaw gi moo ñu jaaxal Serigne Babacar Sy dama doon xool ci Alaaji Malick ba ca yonent bi ndax kenn dina ko ci jokkaat wawarista minni maa yahudu musajjalan mu ni ko wawarista ndax nit dafa ñëw ni tariqa bi de nee nañ kenn mënu cee dog kenn yaay bàyyi charte yi mu dog la sëñ Babacar Sy xam li tax mu koy wax mu ni ko aha kay man de mën naa cee doge te ku ma dog kenn dootu la jokkati keneen ñëw ni sëñ Babacar Sy hadratu jumaa de wax nañu ni ku ko bàyyi doo ko in yafut fa muhmalun mu ni ko yow boo ko tardé da nga koy fay ndax xam na li tax mu ko doon wax wawarista minni maa yahudu musajjalan li riwaayati wa dirayati tasjila Seydi El Hadji Malick jàkkaarloog doomam ji muy sëñ Babacar Sy ginnaaw ba mu ko nattoo mu ni ko wa warista donn nga yow Babacar Sy minni ci sa man sa baay Alaaji Malick maa yahudu musajjalan li riwaayatin wa diraayatin xam-xamu riwaaya mooy xam-xam boo xam ne ci téere lañ koy jànge Alaaji Malick nee na man Malick faa wedd téere sharia yi bu ñu ko lakkoon ba mu doon dóom dinaa ko bindaat ba tomb du ci manqué mu ne waaye lu ma xam ci xam-xam boobu yow sëñ Babacar Sy donn nga ma ca xam-xamu diraaya mooy wa taqullah wa yuallimkumullah xam-xam buy jóge ci yàlla di jëm ci jaam bi Alaaji Malick nee na bëri le naa ci de waaye lu ma ci am sëñ Babacar Sy mii donn na ma ci wawarita fawqa kulli ruha siyadati Seydi Hadji Malick
gis nga Serigne Babacar ala Serigne Babacar si lu njëkk muy juddu Seydi Hadji Malick xam na ni dina juddu xam na ni Babacar lay tudd xam na ni moo koy doon gis nga maam Abdul Moutalib la mu géntoon ba yonent bi juddu alaaji Malick ak alxaaji Malick Sarr loolu lañu gis ci listixaar ci Serigne Babacar si pour lan Serigne Babacar si dimension bokkul ak dimension Serigne si maam Abdul Moutalib dafa gént leer gu jóge penku jëm soow jóge ci suuf jëm kaw gént benn garab gu am ay meññeent yu rafet xale bu rafet taxaw di ko garde benn mag mu ñaaw yor sémmiñam di ko gor waaye fu mu ñëwee pour gor ko xale bi yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf maam Abdul Moutalib di yóotu ci meññeent yi mënu koo jot mu laaj koy ñi firi gént ñu ni ko garab googu l'islam la buy ñëw xale bu rafet bi mooy sa sët bi koy garde meññeent yi ngay yóotu doo ko jot doo fekke diina ji mag mu ñaaw mi koy bëgg a gor mu koy yëkkati ko di ko dóor ci suuf kooku iblis la mu ni ko leer gi jóge penku jëm soow mooy leeru yonent bi diineem dina dem penku jëm soow li mu jóge ci suuf nag jëm ci kaw mooy dina dem ba ci Isra wal Mi'raj ja ci boroomam Seydi Hadji Malick def li siqaar mook alxaaji Malick Sarr gis leer gu fële penku jëm soow ñu ni ko doomu alaaji Malick la guy juddu Babacar lay tudd te moo koy donn alaaji Malick gis leer bu buddeekoo ci suuf jëm kaw muy firi loolu xanaa géntu Abdul Moutalib gi dellu si na waaye Abdul Moutalib yonent bi penku jëm soow moom mooy diineem dina dem penku ba soow sëñ Babacar si nag penku jëm soow kooku mooy alqutbu min qaafin ila alqaafi alqutbu huwa alxadidatu allati taduuru fi raxa wa sumiya biha xiyaaru nnaasi li kawni jamici xisaali alxayri mujtamia inda wa daaira wala yakunu fi kulli asrin illa waxida xalifatun an rasulillahi bi niyabati lilxifzi alaalam fama wasala ila alxalqi min alxaqi sheyun kainun ma kaana illa bi xukmi alqutbi wa tawliyatihi wa niyabati alxaq fi zalika kooku mooy alqutbu kenn lay doon ci jamono mooy wuutu yonent bi mais bu toogee ci jamonoy wuutu yonent bi lu jóge ci kaw jëm ci suuf yàlla ci moom la koy jaarale lu jóge ci suuf jëm ci kaw moo koy contrôler Serigne Babacar si toog ci Tiwaawan ni allahuma buy jóge ci suuf di jëm ci kaw man Babacar si dinaa ko vérifier bu dee njariñ la ci jaam yi ma bàyyi mu dem bu dee du njariñ ci jaam yi ma téye ko te kenn du ma wax pourquoi maa ngi ko déggee ci oustaz Ngiraan ci jumaa Serigne Babacar si falaa dégg lii kon kooku mooy alqutbu min qaafin ila al qaafi kon penku leer ga jóge penku jëm soow mooy xutbu sëñ Babacar si léegi leer gi bu dikkoo ci suuf jëm kaw ci yonent bi mooy Isra wal Mi'raj dafa dem ci boromam Muhammad raqa yéeg na ilal Malick raqa ilal Malick فوق البراق إلى سماء ودان الملائك أيدي إفلني وعام ثم شهر ثم يوم وين أتى فيه الهدى قرن القرآن سرور في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون ربيع والسنا فيه شيء افلني بعام فيه يوما بعد النور ومولده به شرف وخير ومولده به شرف وخير ففي تعظيم إنجاح السجود على سرور ملوك لا جفود ونجم الكفر دون المعين إفلتي ونازعتي طيور كذا وخوشي لحنان يقول رضا الخطيب لسان القدر قد نادى جهاديا به خصت خليمتنا بدوحيا به تعب الإله على أبيديا به نون زايا لبن واديا به بشرور وإحياء العيسى ويمن به قال الغني يا نار واديا به يعقوب معتاد البصير واديا به لوط ينجى من خروج واديا به هذا الزبير واديا به ذو الجب يرجو من شطوط
من به ذو الملك ملك ما تواجي من به نلنا فنشكر كل ديجي لجعل إثنا وخل كل البرايا ننيل وما أنيل بالمبين ننيل وما أنيل بالمبين ننيل وما أنيل بالمبين ننيل وما أنيل بالمبين إذ الإيجاد والإمداد بالمبين النبي بسنة عين العيون أرقى فوق البراق إلى السماء ودان له الملائك أن يديني إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون وفي الإسراء قالوا غير غزلي رأى المولى فقد فخيرتي. kuy góor gi.